asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. mooy kàddu yi ni jiite suñu kàddu mooy di tuubal suñu borom tabaaraka wa taala tuubal tax nu bind tuubal suñu doo seerewaat ci baatu ndigal ba nga xam ne daa jógoon ba na fi te suñu dégg des nag ñun ndax noo yaakaar ni kii wax ak noonu daa waxoon juróom-ñetti waxtu ba fukki waxtu ci guddi ndekk juróom-ñetti waxtu ba fukki waxtu ci suba rek la loolu ñaari waxtu rek la sekkati ko ñaari waxtu la lim daan doon ñaari fan ba ak benn fan te wax ko juróom-ñetti waxtu ba juróom-ñaari waxtu ba fukki waxtu nag moo tax ma yaakaar sax man fukki waxtu ci guddi la waaye man nooy tuubal yàlla di tuubal nag mboolem ku dégg ku sa nopp déggoon suñu kàddu gi yëpp gaa mun tuubale sëñ ba nooy tuubal yow te xam ne li ko sëñ bëggee mooy juróom-ñetti waxtu rek ci suba muy 8 heures ba 10 heures ci suba loolu nag si kasi kon tur yàlla yow ñaari waxtu rek lay doon kon ñaari waxtu naa kon ñi fab xasee dañ soog ca tàmbale nag ñoom waaye noonu ko mën a waxee rek waaye no ku jot kàddu yi nañ dimbalaan li la waxoon rek na woo kam ko joxoon ni ko rek kàddu yi kat du yooyee mooy yi nag ñu tuub baax te jégul te ñaan ngeen jégal nu déglu métti na dégg métti na kon nag dégg kàddu suñu bana fi nañ ko waxe woon du noonu noonu tuubal yàlla den tuubal rek ñu tuubal sëñ bi den tuubal kon daal ajjuma la waaye nag juróom-ñetti waxtu ci suba la ba fukki waxtu ci suba rek muy ñaari waxtu rek ñaari waxtu yi rek la bëgg tudd ko yàlla kon loolu na ko ñëpp bàyyi xel rek ak jàppante nag ci leen suñu tudd yàlla ren ba deen te ndigal ci sëñ bi tamit lam ndigal a gën ci noonu kon soo seen saa rek doy nañu loolu ren ba deen doy nañu yaa ñaari waxtu la wax na kon nan jotuwaat kàddu yi rek man ko jotuwaat ñoo waxoon ñëpp te deen tuubal nag dégg nga xam ne dégg ngeen loo xam ne digalul ma ko maa ngi tuubal yàlla deen tuubal